بالحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع نعمه. بسم الله الرحمن الرحيم. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu dellu si waat ci seen yóbbalu bis bi niñ leen ko baaxoo defal ci bis bu nekk ci waxtu wi. ki leen koy defal di seen mbokk Abdoul Ahad Diop sëriñ daara. mbokki tey la àllarba tombeeg juróom-ñaari fan ci weeru gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak benn ci weeru tubaab ci mois de septembre atum 2024. tey di àllarba juróom-ñaari fan ci weeru gàmmu lim bi mu dajeel fattul bis bi itam rafet na kon tey ci àllarba ji rafet na incha allah. àllarba ji nag tey liñ ciy tere rek wattandiku mooy ku ci tàggoo tukki mbaa ku ci sangu mbaa ku ci fóot mbaa ku ci watu. lu tere rek araamal waaye tere rek wattandiku la. waaye tey ci àllarba ji rafet na ci daloo rafet na ci sanc itam mënees na cee tàmbali dara itam incha allah. bu dee suba ak jàmm mbokk mi ngi war a dajeeg alxames war a tombeeg juróom-ñetti fan ci weeru gàmmu. suba di alxames juróom-ñetti fan moom itam lim bi fattul bis bi itam rafet na kon suba ci alxames ji rafet na incha allah. gannaaw loolu mbokk yi ñu ñëw ci seen yóbbalu gàmmu. kon mbokk yi mu mel ni ba weeru gàmmu yu tero ba léegi rek ñi ngi leen di toppal histoire yonent bi muy ay jaar-jaaram ngir jullit bi man cee jàngatewaat lu bare bare man cee dollikuwaat lu bare bare. kon ñi ngi toll woon ci waa Xuraysi nag bunduxatal yi nga xam ne ñi ngi koy bunduxatal jullit yi metti na lool ba àgg ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fitna ji àgg na ci moom. yonent bi wax saaba yi ni leen da ngeen a war a gàddaay dem Éthiopie. loolu mooy première gàddaay gi njëkk bokkul ak gàddaay gi aman Madina te yonent bi bokkan ca ña deman. gàddaay gi saaba yi rek ñoo deman te ñenn ñi ñoo deman waaye yonent bi demul woon. li tax itam yonent bi digal leen ñu gàddaay du ak ragal du bëgg am nooflaay du fitna ji leen yéefari di fitnaal moo tax ñu gàddaay déedéet. lan moo leen tax a gàddaay kon li leen tax a gàddaay ñoom jullit yi bàyyi seen alal bàyyi seenu njaboot bàyyi seeni kër bàyyi seen lépp ngir sàmm seen diine rek. mbokk yi saaba yi lii la leen seen diine jaralal. ñoom seen diine teguñu ko woon ci seen loxo càmmoñ rek ba bu mettee rek ñu wàcc ko mu wadd déedéet. ñoom dañu ko téye woon ci seeni dégéej ngànk ko ba mu dëgër ba dara du ko mën a waddal. ab jullit noonu la war a mel mbokk yi. loolu mooy première jàngat bi ñu ci mën a jàngate mooy ab jullit diineem na ko jaral lu ne pas-pasam na ko jaral lu ne na ko téye ca dégéejam ba gën a sori ngànk ko bu dëgër ba dara du ko mën a waddal waaye bañ ko bokk ci poqtaanam ba bu yëkkatee loxoom rek mu wadd. kon loolu mooy première jàngat bi ñu ci mën a jàngate mooy saaba yi lii la leen seen diine jaralal muy ñu wacc seenu njaboot bàyyi seen kër bàyyi seen alal ngir lan ngir ñëwal seen diine sàmm seen diine. loolu képp mooy li leen taxana gàddaay waaye nag du ragal yéefari du ragal fitna du daw ab coona du bëggum noflaay. kon lii moo leen taxana gàddaay ngir fi ñu nekkan di Makka juddoo fi ba màgge fi am fi alal waaye nag seen diine di yi ñu bëgg a doxal muy diine lislaam yéefari may ñu leen ñu doxal ko. bu ñuy julli sax dina butu bu ñuy noddu duñu mën a noddu ca kaw ngir fitna ji leen yéefari di fitnaal. ñu ne nag nañu dem Éthiopie ca Najaasi bu ñu demee foofa nag doxal fa suñu diine. kon lii rek mooy lii leen taxana gàddaay. gàddaayu ñaareel gi tam demal Madina lii ko waralan. kon gàddaay première gàddaay gi wax na ne mi ngi amee ci weeru rajab bi ñu yónnee yonent bi ba mu am juróomi at
mi ñu ko yónnee ba mu mat juróomi at ci weeru rajab ci la gàddaay gi am. ñi deman tam wax na ne ñi ngi toll woon ci juróom ñett fukk ak ñett, am ñu wax juróom ñett fukk ak ñeent. ñaari nett la yooyu am na ci, muy ñi gàddaayan ci jullit yi dem Éthiopie wax nañ ni juróom ñett fukk ak ñett lañ ci ay góor, waaye am na jigéen itam. jigéen ñi toll woon nañ ci fukk ak juróom ñett 18. kon ñii mooy ñi njëkk na dem ci première gàddaay gi ci Éthiopie. ba ñuy dem itam dañoo wax ne dañoo dem ci ak nëbbutu. lan moo tax ñuy nëbbutu? yéefar yi buñ leen yëgal mën nañ leen a gàllankoor tere leen. moo tax dañoo bàyyi ba suuf sedd, mooy ba guddi gi sori ñu jóg dem ca tefes ga fekk fa ay gaal yu yàpp di transport ay nit, ñu dugg ca gaal yee dem Éthiopie. bi ñu xëyee ñoom waa Màkka yéefar yi waa Xuraysin yëg ne jullit yi kat am na ci ñenn ñu dem. bi ñu demee nag wax na ni buur ba daf leen a fonk lool, teral leen lool, kenn defu leen fa lu leen naqari, ñuy jaamu yàlla nam leen neexe, di julli di def li ñu war a def lépp, te kenn dérange wu leen. yéefar yi nag dégg ñu ne jullit yi jóge woon Màkk kat dem Éthiopie gàddaay, ba ñu àggee kat wuute naag fii ñu newoon. foofa kat kenn fitnaalu leen, kenn xatalu leen, kenn bu na xatulu leen, ñu ngay jaamu yàlla nañ ko war a jaamoo. yéefar yi nag ni loolu du fi amee, loolu faaw moom ñu sàkk ci pexe, waaye loolu du fi amee. wax na ni ñoom yéefar yi waa Xuraysin daal di wut ab délégation daal di leen di yabal Éthiopie. ni leen bu ngeen demee nag na ngeen xamal buur bi ni ko ñii fi ñëw daal te jóge Màkka di ay jullit dañuy yàq réew mi, bu mu leen fa bàyyi. ndax fii ñu jóge kat jaxase nañ fi ndey ak doom ba àndatuñ, jaxase nañ fi baay ak doom ba àndatuñ, jaxase nañ fi boroom kër ak soxnaam ba àndatuñ. kon nag buñ leen fa bàyyee dañuy yàq seen réew mi de. daal di jël nag alal ju bari jox ko délégation bi doon dem ca Najaasi, ne ko lii nag boo demee benn xaaj bi nañ ko jox buur bi, li ci des nañ ko jox dag yi ñu wër buur bi. ngir loolu liñ ci jublu mooy guerre buur bi, ngir leen bëgg ñu am ko, muy buur bi génne jullit yi fa ñëw gàddaay si. ñi yëfari yabal bi nu ñëwee ci Najaasi ne ko ñun de leen rek a ñu tax a jóg, ñii fi ñëw bu yàggul day jóge Màkk, suñuy mbokk lañ, waaye day boo leen fi bàyyee day danañu yàqu sa réew mi de, ndax fee ñu jóge day yàqu ko tax mënatuñ faa toog. danoo njëkk a ñëw nag ci dag yi wax leen lii, jox leen alal, daal di dag yi daal di ànd ak ñoom dem ci buur bi. dag yi yéefar yi ñëw wax buur bi li leen yëkkati, ni ko ñii daal booy boo génne leen sa réew mi ndax dañuy yàq sa réew mi. fu ñu nekk daal balaa yàgg rek danañ fa yàq lu bare bare. waaye buur bi dañuy wax ne nekkul woon kilifa benn nopp. waaw dag yi daal ni waaw man daal ñun daal leen ci xam mooy daal di leen di génne rek, ñii daal ëpp nañoo bàyyi ci réew, li tax mënunoo toog seen réew daal moo tax mënunoo ne fenn. waaye buur bi ni ma ko waxee nekkul kilifa benn nopp. loolu lu am solo la mbokk yi ci kilifa, mooy nga bañ a doon benn nopp. bu kii ñëwee wax la bul sukkandiku ci ay waxam moom rek, na nga diglu ka ca des ba ñaar ñëpp wax, nga xool jan wax moo ci gën a jub nga jël ko. waaye bul kenn ñëw wax rek lam wax nga jàpp loola, déedéet. kon wenn lay du pàq la olof wax. buur bi dafa doonan ku yew koo xam ne du benn nopp, du kilifa ak benn nopp. ba yéefar yi waxee seeni wax ba noppi daf ni leen waaw bala ma cee jël benn décision de ñoom danaa leen woo fii ngeen toog, ñoom ñu toog, wax ngeen ba pare ngeen bàyyi leen ñoom itam ñu wax. daa di wax dag yi ni leen wol leen ma gan ñooñu fi ñëwoon fan yi jóge woon Màkka. ñoom wax nañ ni Jaafar ibnu Abu Talib moo leen jiite woon, moo doonoon seen porte-parole itam, moo yoroon seen kàddu, doon wax ci seen kàddu.
bi nu ñëwee ci buur bi muy Najaasi buur bi ni leen ñii day seeni mbokk lañ dañu fee ñëw day am kàddu yuñ leen fi tuumaal ma ne naa leen woon ak yéen laaj leen ba xam lu leen fi andi waaw nu ngeen def ba seen mbokk yii mënu leen a dëkk ak ñoom jën diine ngeen nekk ba mënu leen a xajoo ak seen mbokk yi waa Xuraysi yi jóge Màkka waaye itam bi ngeen ñëwee fii itam gis naa ni diine jii ma nekk muy diine yonent yàlla Isaa nekku leen ci yéen a ngi woote beneen diine kon beneen ban diine ngeen nekk ak lu tax seen mbokk yi mun leen a xajoo ak ñoom Jaafar daal di jël kàddu wax ci mbooloom jullit yi gàddaay si waat ñëw Éthiopie moo doonoon seen porte-parole booba Jaafar ni ko yow buur bi Najaasi ñun dey dañu laa tànn adduna bi day yaatu na lool réew yi bari na lool waaye yow dey yow lañ ci tànn ñëw ci sam réew ngir jàpp ne lañu nekk woon fee duñu ko nekk fii lanu jëlee suñu dëkk gënu dëkk nag muy Màkka nga xam ne fa lañu juddoo màgge fa yaroo fa am fay soxnaa ki doom ak i alal ñu bàyyi fa lépp ngir sàmm suñu diine ñëw fii nag ngir bëgg a ñoŋal suñu diine loolu képp ñu fi andi ni ko ñun de dañoo nekk nag suñu mbokk yi suñu borom baaxe ñu wàcceel ñu ab yonente boo xam ni ci sunu biir la bokk sunu famille la bokk xam nañu ko xam ay mbokkam xam ay waajuram ba mu ñu ko wàcceelee nag ñu gëm ko topp ko mu digal ñu nag ñu bàyyi jaamu xërëm moom ñu bàyyi ko tey jaamu yàlla ba mu ñëwee loolu la ñu njëkk digal muy bàyyi leen jaamu xërëm tey jaamu yàlla ñu digal nu ñuy julli digal nu ñuy natt asaka digal ñu ñuy woor digal ñu ñuy rafetal suñu digganteeg suñuy mbokk digal ñu ñuy rafetal suñu digganteeg suñu mbokki dëkkandoo waaye ñëw itam digal ñu itam ñuy bañ di tuur deret digal ñu itam ñuy bañ di tuumaal jigéen ju am boroom kër te leeruñu waaye ñëw digal ñu itam ñuy bàyyi fen digal ñu ñuy bàyyi jëw digal ñu ñuy bàyyi rambaaj digal ñu ñuy bàyyi yàqub der digal ñu ñuy tere ñu ñuy lekk mbedd tere ñu luy lekk lu araam di lekk lu dagat lii de mooy lim ñu andil digal ñu ko ñu gëm ko topp ko sunu mbokk yi di waa Xuraysin di yéefar yi nag ñoom gëmuñu ko waaye bàyyiwul ñu itam ñu doxal sunu diine lii de mooy li tax ñu bàyyi leen ak réew ma génn ñëw fii ngir mën a ñoŋal suñu diine lii de mooy la ñu fi andi waaye leneen andiwuñu fi yàq andiwuñu fi jaxase andiwuñu fi jaamu yàlla moo nu fi andi jàpp sunu njàmbur amuñu soxla ci leneen mbokk yi Jaafar lii la tontu buur bi Najaasi muy kàddu yu rafet yu jub buur bi ne ko waaw ndax seen yonente boobu am na lu mu jële ci boroomam lu mel ni ab téere loo xam ne ci boroomam la bàyyi ko Jaafar ne ko waaw waaw Najaasi ne ko waaw ndax man nga ma cee musal dara man nga ma cee jàngal dara ma dégg Jaafar ne ko waaw waaw mu ne ko kon jàngal ma ci dara mu jàngal ko tuuti ci sóoratu Maryam muy li tàmbalee xaala inni abdullahi aatani al kitaaba wa jaxalani nabiyan wa jaxalani mubaarakan aynama kunta wa awsini bi salaati wa sakaati ma dumta xayyan ba aaya ba jeex Jaafar jàngal ko lii nga xam ni ba nga xamee ni soxna Mariama mu tedd moomee doonoon ku baax lool daan bale jàkke yi daan defar bërëb yu tedd yi suñu borom nattu ko nag
mu am doom te amul boroom kër ndax suñu boroom mooy boroom kun fa yakkoon lum ni na am rek mu am soxna Mariama am na doom mbokk yi te gisuñu mu ëmb gisuñu mu wasi dañoo xëy rek gis mu am doom loolu ci kattanu suñu boroom la amee coow li nag bari ci dëkk bi lool ñu ne soxna Mariama mii day bett nañu moom day ak muuraayam gu jekk gii foo ko fekk ma nga ca lu baax mi ngi bale jàkk yeeg lu ne mu def ko ci lu baax waaye ndekete fii lay mujj mooy indil ñu doomi njaalo te fekk ne la ñuy wax dara leeru leen ci suñu borom nag daal di wax loo Xiisa ci ak liiram Xiisa bokk na ci ñi wax ci seenug liir mbokk yi mook liir ba nga xam ne moo doon seere Seydina Muusa ba ko ndaw sa tuumaalee kon Seydina Xiisa lii ci ak liiram la ko wax la mu wax daf ne inni naka man day Abdullahi man day jaamub yàlla laa duma doomi yàlla kon yéen ñi may tuumaal di wax ni doomi yàlla laa yéen a ngi may tuumaal de man duma doomi yàlla ab jaamam laa di ab yónnenteem bu mu yónni ci samay nit waaye man duma doomi yàlla kon képp koo xam ne yaa ngi tuumaal Seydina Isa naan doomi yàlla la yaa ngi wax loo xamul ndax moom day moo weddil boppam lii ci ak ngoneem ni man jaamub yàlla la inni Abdullahi jaamub yàlla laa de waaye duma doomam wax ji nag kon jeex na ñii gëm nañ ñi gëmul gëmuñu aduna noonu rek la ñii dañuy gëm ñii ñàkk gëm bi mu jàngalee lii nag Najaasi moom Jaafar dañuy wax ne Najaasi nag bët yi dafa taa xem rongoñ yi sotteeku muy jooy ngir leeruk alxuraan nga ko dugg mu ne Jaafar yéen de seen waa jii di seen yonente bii muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa mu jële day fala sama waa ji jële muy Iisa moo doon ab yonenteem fala Ibrahima jële fala yeneen yonente yi jële Muusa fala jële daa di wax yéefar yi leen topp soon ni leen mottu ca seen tànk ya delluwaat leen fa ngeen jóge woon ñii defu leen dara ñii ci lañ war a nekk lañ nekk kon delluwaat leen ci seen tànk ya lii ngeen indi woon muy ay kado itam delloowaat leen ko ngeen jox ko ñi leen ko joxoon kon Najaasi nii la leen attee daal di leen di téye ca dëkk ba nag gën leen a fonkaat moom sax wax na ni mujj na dugg ci diine lislaam jaayanteeg yonent bi moom buur bi Najaasi daal di leen di dàq nag ñoom yéefar yi ñu delluwaat Makka mu bàyyi fi jullit yi ñu continuer di doxal seenu jàmm yàlla kon mbokk yi mu mel ni kilifa day mat kilifa du sukkandiku ci yenn wax rek boo digloo kii diglul kee mu wax ba xam nu muy mbir mi di tëdde kon loolu feeñ na ci mbir mi mooy bi Jaafar waxee rek xam na ni kii lii mu wax ay dëgg la lu nekk ci ñoom la lii moo leen fi andi waaye leneen andiwul leen fi kon yéefar yi nii lañu lakkale woon jullit yi mbokk yi xatal lañ leen ban génn Màkka bàyyi fa seen alal ak seenu njaboot loolu doyatul toppi nañ leen ngir bëgg leen a yàqal ci jàmm ji ñu nekk kon loolu mbokk yi mel na ne lu fi yàgg la lu fi yàgg la kon ñu teg sunu baaraam foofu ba subaa jàmm incha allah bu subaa bu nu ñëwee ñu ñëw nag ci bi nga xamee ni nag yéefar yi pexe mu ne def nañu ko waaye li ñu bëgg munta am fu ñu toll seen mbooloo mi ngi wàññiku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu toll mbooloo ma ngi yokk lii nag ñu xam ne bu yàggee kër du jur jàmm mbooloo muy wàññiku kii mbooloom di dolliku bu yàggee day kii lim bëgg dana ko am te yéen ñii seen mbooloo di wàññiku mu yéefare li ngeen bëgg du ngeen ko am ñu xam ne bu yàggee du baax ci ñoom ñu ne kon nan ci sàkkaat meneen pexe wutaat beneen solution kon ñoom noonu lañ nekke woon rek buñ defee lii doxut bu ëllëgee ñu xool leneen xupp nañ yonent bi dëgër ñu dóor ko taxul mu bàyyi li muy woote ñu ger ko alal soxla wut seen alal ñu waxtaan ak moom ni ko dañoo bëgg a def société ak yow d'accordul ci loola ñu ne nag kon nañu sàkkaat meneen pexe mi ñuy sàkkaat nag suba dañ ci ñëw wax leen ko incha allah yéefari pexe mi ñuy sàkkaat ak dil bi nga xam ñi ngi ko bëgg a lalaat diggante
ñoog yonent bi ak ñi gëm yonent bi loolu suba mooy doon suñu yóbbalu suba ñu bàyyi ko xel incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu xalqan wa xulqan fahara wal mislu qattu lam yura wala yura bi shiyami Elcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru